أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit yi mbokku taalibe yi suñu mbokk ñu bokk ak daara ji di Serigne Touba kenn la te ñu duppee ko léegi ci Nuuru Daarayni ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare ci bis bi ku ci nekkit di ko jox wàccuwaay gamu yelloo di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaare di ko jiital ci jëwriñ yu tedd ñu bokk ak liggéey bi waaye noonu la ñuy ñëwee am ijjantu guñ def lenn ci ay bayit ci xasida Jazbul Xulub. luy sabab bi nag mooy dañoo nekk ci weer wu am solo nekk weer wu ñu barkeel di weeru ngëneel di weer wi nga xamante ne ku waral lépp di sallallahu alayhi wa sallam ci la feeñ jamono comme nuñ ko miinee ngëneel lu ci nekk ci waxu boroom xam-xam yi rawatina it xasida gi ñuy bëgg a ijjantu lenn ci ay bayit mooy xasida Jazbul Xulub sëriñ bi yaatal ci lool mu nekkit loo xam ne ku ci ànd ak xelu rek diñ ci def yitte ci mboolem lu baax di ko ci tàbbil kon ñu xam ne guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna dafa bari lool ay xar baax yu ci xew mu nekk ay mbirum kéemtaan ndax it boo demee ci xasida Jazbu diggante bi sëriñ bi di wax ni salli wa sallim sarmada ala allazi qad turida bi laylatin xad wulida fiha mudimu masami laylatu mawlidin nabi laylatu mahwi riyabi laylatu mahwi taabi wa tuhrizi taasumi da tawassul ci sallallahu alayhi wa sallam ndax xasida Jazbu day xasida sukkuru di xasida tawassul di xasida madduxu yooyu da ko boole sëriñ bi da ci tawassul di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci sant comme niñ déggee bay du naan sakartuhu isqassani bi xinmati maa xissani za xinmatin fil allani lahu wafa kawallami kon yooyu yëpp maanaam ay jàngat la mu tawassul ci yonent bi ñaan suñu borom dolli ko xéewal ak mucc moom mi nga xamante ne ci darajaam guddi gum gane àdduna ci la yàlla dàqee mbooleem ñi daan saxal mbirum bàkkaar te it guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna daa nekk guddi goo xam ne far na li xeli di sikk sàkka nekkit guddi goo xam ne far na coono yi laabal na bàkkaar yi kon yooyu yëpp da di ay kéemtaan biha najaatu wal falaax maa suruuri wan najaax biha rabaaxu wassalaax maa difaaci niqami xawat xawaariqa badat anir ruwaati sabatat kamisli naarin ut fi at maa mixa i daqami day guddi goo xam ne guddik mucc la guddik texe la guddik dolleeku la ci lu baax guddik dolleeku la ci ak sell guddik jañ la ci mbirum mbugal kon yooyu yëpp guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna daa nekk guddi goo xam ne day guddik mbégte waaye noonu la fare mboolem luy coono ak ay musiba waaye ba tey day guddi xotti baax loolu nag sax ci waxu boroom xam-xam yi lu mel ni suñu boroom toroxal gum ci toroxal iblis ak i gaayam loolu nag far mboolem li nga xamante ne xeetu mbugal la moo tax mu ne kamis li naarin ut fi at maamiha i daqami
wa ayni saawata allati qad azzumat wa jallati lil fursi xablal millati wa suyirat kal adami wa kan qidaadi suhubi tardan li ahri liyabi an samhi ahbaari nabi wa rajja'u bi naddami turida fiha bin nujum ani samawati rajim wa farraha siran yulim bi hizbihi zawakami. kon sëriñ bi ci biir xasida gi bayit yi ñuy tudd dañuy misaal lu mel ni bu xayratu saawata benn dëkk la woon goo xam ne daa amoon ndox ga fa ne, ndox goo xam ne wet goo jël mën na 20 kilomètres. ñoom nag ci lañ daan def seeni mbir, waaye guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna dex gi daa far ñiis jeex tàkk. lu mel ni waa Faris ñoom it ay jamono lu jiitu sallallahu alayhi wa sallam amoon nañ safara suñ daan jaamu, safara soo xam ne ay junni at mësul fay, ci lañ daan jaamu seeni xërëm. waaye guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna safara si daa far fay. kon yooyu yëpp da di ay xar baax di ay kéemtaan yoo xam ne xew na ci. lu mel ni it njabarkat yi ci jamono yooyee nga xam ne ñoom dañ daan yebal iblis dem ñetteelu asamaan di déglu xibaar yi nga xamante ne moo war a am ci at bi wala ci bisi ñëw di ko nettali njabarkat yooyee. ndax iblis lu jiitu sallallahu alayhi wa sallam suñu borom mayoon na leen ñuy dem ba ñetteelu asamaan di déglu mbir yi nga xamante ne suñu borom moo ngi koy waajal. ndax ñoom ci noonee lañ daan ñëwee xibaar njabarkat yi di wax li nga xamante ne mooy xew ci at yi. waaye nag guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna suñu borom ci la leen dàqee ak ay biddéew yoo xam ne dafa ànd ak safara, ñu daw wéqit muy iblis ak ay njoñam. waaye boobu it dégg nañ ni am na gan gu tedd goo xam ne ñëw na jamono, ñu ànd ci réccu gu met, ànd ci ak perte, am ci yaraange moom ak kuréelam ak képp koo xam ne yaa ngi ànd ak moom ci mbirum musiba moom iblis. kon yooyu yëpp dari ay xar baax yoo xam ne bi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna daa am lu mu wane ci képp koo xam ne nekkoo woon ci lu dul yoon ak képp nga xamante ne nekk nga ci lu baax. moo tax sëriñ bi ne sata xiina wulida xayru nabii qad bada sala alayhi man hada fuaadahu bil xikami nuurun azimun qad yara bihi qusuura qaysara man kaana fi ummil qura makkata xayri qurumi iwaanu kisran saddaa fiiha wa qablu rufia samkun lahu fartafaa naxwa sama mukarrimi xataa sarirun kassara li ajli hawlin axtara min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallimi. kon dafa am lum ñuy misaal mooy leer gi nga xamante ne jolli na guddi gi sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna. leer gi nag dafa daj màkka ak fépp fu wër màkka. lu mel ni dëkk bi ñu naan ruum nga xam ne ci yooyu la jamono dañ ko daan woowee xaysar, seen palais bi moo tuddoon xaysar. buur bu fa nekkoon buuru xaysar, ndax yëngu-yëngu amoon na ci seen palais ci jamono yooyee nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ci la gane àdduna. ci googule guddi am lu mu fa yàq ci lu baree bari. lu mel ni it iwaanu Kisra, palais Kisra it ci yooyu jamono daa nekk dëkk bi nga xamante ne dëkk bu rëy la, amoon buur bu màgg go fa nekk ku ñuy woowee amirul Kisra. waaye wax nañ ni guddi gi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna am na lu bari loo xam ne ay yàqute la ci palais bi ak seeni mbir, ndax ñoom it dañoo bokkoon ci nga xamante ne dañoo nekkoon ci lu dul dëgg, amoon doole lor. ba ci it lal gi nga xamante ne mooy lalu buur bi, lal bi daa mujjee xar, ñu ànd ak tiit ak njàqare. waaye boobu suñu boroom am na lu muy wane ci seenu mbir yu ñu nekk. yooyu yëpp sëriñ bi da ko misaal ci xasida Jazbul Xulub te taarix jàngale ko. waaye loolu it mënees nañ koo déggee ci
waxu sëriñ bi ndax mbindum sëriñ bi lu tax mu uteeg mbindu kudul moom mooy dafa ne lakinnama kutubuhum li tuuli zujada fiha julla hazal jili bi muy misaal lu jëm ci wàllum tasawuf ak ñi ci taalif ci ay téere boo demee ci masaalik mu ngi naan ñooñu seeni téere gu ñu taalif ci tasawuf gudd na gudd goo xam ne ñu maaseeg jamono yooyee mënuñ koo dégg moo tax nag ma taalifal leen ab téere mu nekk ak tënk kon loolu it mënees nañ ko ci déggee ndax lii donte ne taarix da koo jàngale waaye sëriñ bi am na ci loo xam ne dañu koo indil ci ak way mu nekk loo xam ne dañ ciy déggee taarix mu neex a mokkal lool kon yooyu yëpp daa nekk ay misaal yoo xam ne xewoon na guddi gi sallallahu alayhi wa sallam ganee àdduna kon bu ko defee dañuy yam fii rek ba ay bis rek ci bis yi ñu ñëw am luñ leeral ci guddi gàmmu ak ngëneelu gàmmu ñu xam ni lépp loo xam ne wax nañ ko bu dee njumte la ñu ngi ciy tuubal ñëpp lépp loo xam ne wax nañ ko bu dee ak ndëngte la ñu xam ne suñu ñàkk mat la wa aqiru daawaana alhamdulillahi rabbil aalamiina